Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. A'udhu billah, bismillah, inna waliyallah. Mbokk taalibe yi ñoo ngi siyaar. Tey dëppoo fukki fan ak juróom-ñeent ci weeri safar. ñëpp xame ko ci màggal Touba muy bis bi Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul woote nu santale ko boromam. nun njabooti Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni nu koy amalee fii ci Thiès ci ndigalam ni mu nar a demee nag moo di ba nu xëyee ñëpp xam na ni daanaka ca fajar ba léegi ñoo ngi ci ndigalu kaamilu alxuraan yi bu soobee yàlla dina nu jàllale lim yi biñ ci jógee barkeelu nañ fi ay lim ci xasida dina nu jàllale lim yi waaye dëggi programme bi mooy ndigalu Cheikh Ahmad ibnu Ousmane Al-Karazi Noreyni nit ko bëggee lañ ko fas yéene defe mooy fas yéene biral ay mbindam mu doon yu nekk ci këyit waaye mu doon yu lu mën a biral ci làmmiñ borom yi nopp di ko dégg borom yi xel di jëli ñu fas yéene ko tàmbali ci njabooti boppam ñeneen ñi nekk ci ndigal tey jege si waaye kenn ki fi nekk te teewee jotaay bi nii di Cheikh Mouskous Kara ci moom la ñuy tàmbale kon ñu ngi ñaan ak teewlu ndax ginnaaw bi Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul waxee ni bisam bii fu mu ñëwatee nan ko si sant le boromam nun ñu ngi jàngee sant ci Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni nun ñu ngi ci jërëjëfe borom Touba. jërëjëfe borom Touba. kon kooku nga xam ni moom moo ni borom jërëjëfe borom Touba mbindam yooyu moom la ñu fas yéene biral santeer la ko moom Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul kon ñëpp ñu ngi leen di dagaan ñu teewlu ñu tàmbalee ci leeri boppam di sëñ Mahfous Mbacké Balla ginnaaw siyaar gi ak yaa jëppal gi bismillah ci taarif a'uuzu billah bismillah inna waliyallah jërëjëf Serigne Touba. jërëjëf Serigne Touba. jërëjëf borom Touba. jërëjëf borom Touba. jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. nubdatun muujidatun miskul jawaahir fi axbaari saraayir. nuxayyi بالشيخ الخليفة العام لطائفة المريدية شيخ محمد المنتقى البشير وأمرنا بالإذن الشيخ محمد الكرا مباcké Noreyni رئيس بامبا كل ويأذن لنا أن نعظم هنا في Thiès لقوله شيخ أحمد بابا خادم الرسول يا مالك الملك لي وسعت دون جول في الملك والملكوت الدهر يا الله. شيخ أحمد بابا خادم الرسول هو في كل مكان ومتى تذهب إلى مدن والقرى سوف تعلم بأنه عنده بيوت كثيرة في حول العالم في فرنسا وفي إيطاليا وفي وست أفريقيا. الآن شيخ أحمد كرا مباcké Noreyni تألف مألوفات كثيرة للشيخ أحمد بابا خادم الرسول ويريد أن نقرأ هنا بالابتداء والانتهاء.
ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul di delloo jukkal Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni mi nga xam ne moo comprendre ku tedd xam ne li tax ñu naan Touba France Touba États-Unis Touba Maroc Touba fépp foo gisee fii kon fii mën nga fee wax ne Touba Thiès kon Touba ngi fépp ku tedd ki ngi fépp ba tax na mu yebal ñu fii ngir ñu màggalee fii Serigne Touba te loolu murid ñëpp wala boog muridan saadiqan nabilan ki nga xam ne am na ñett yëpp dina comprendre naka la dina loolu ñu tàmbalee ci taalif al mujibu danay wuyu ku ko woo ci bu nammee wuyu ku ko nammul dangay wuyu demal seeti ku tedd ki laalal ci sa loxo suukar màcc soogay génn sa kër jërëjëf Serigne Touba. jërëjëf Serigne Touba. jërëjëf borom Touba. jërëjëf borom Touba. jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. ñuy ñaan képp koo xam ne ñëw na rek taali bi gàtt nem 99 personnes lañ ko Nous allons vous présenter deux talifs tirés du premier recueil de Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, les 12 noms du serviteur du prophète, Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul. Son exil, parsemé de miracles, inversa le cours de l'histoire. Auréolé de victoire, tous fondèrent en lui leur espoir. De son retour du Gabon, Wolof, Nar, Saracolais, Ampoula, tous l'accueillirent avec ferveur en scandant car. La vérité triomphe toujours de la force, hormis pour les ignorants. Car les anges sont les boucliers de l'allée de Dieu contre les méchants. Une des preuves la plus éclatante connue de tous au Sénégal, les millions de pèlerins qui défèrent la leur du Magal. À quiconque vient contredire ceci, contente-toi de sourire et suis la voix de Borom Touba sans faillir. Jërëjëf Borom Touba. jërëjëf borom Touba. jërëjëf Serigne Touba. jërëjëf borom Touba. jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. alhamdulilah may sant yàlla. jaare ko ci Xadim sama wasila. nag bu ma cee olof na ko gërëm a coy. Cheikh Ahmadou Bamba yii moo ma ko may. jërëjëf borom Touba. jërëjëf Serigne Touba. jërëjëf borom Touba. jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni nee na. xuri li wàcc seexanaa wa mawlaana yoonu wéttalam Ahmadul Xakimina xaamiduna faraxtuna ku ko liggéeyal mu yóbbu la aljana. jërëjëf Serigne Touba. jërëjëf Serigne Touba. jërëjëf Serigne Touba. jërëjëf Serigne Touba. jërëjëf borom Touba. jërëjëf borom Touba. jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. ay leen ñu topp waaye jiitu ñoo mu àndal bu nu ko defee jiitu képp ku nu mës a àndal la yàlla wax ni ku ma topp na nga topp Rasul. Ahmadou Bamba Mbacké mooy borom Rasul. Cheikh am yi def na ci ñoom lu kenn xamul temam ñu leen di yéem astamaan moom ñu fi yéemu teem yombal bi dee defee woon kon kay yàlla jëm kanam. Xaadimu Rasul mooy trésor bi ñëpp xam xaalis bi ñëpp bëgg yàq la gën a mën ci defar boo ko waxee ku xamul dalay daal di daw far ayoo ba mu gëmu amoon rafaatalee ñu ko far bu la neexee murit bu ne day mën a muñ lu tar
Touba du dara lu dul bànneex te yaay sama bos ku la taxal dugg ci nuuru daara ni faw mu diis moo nekk daa gën a fës donte fësoon na itam bu bés demee bés bu ñëw day mel ni moo dàq lem juróom na sunu màndi yeeg lem ba mu kole saabu yi nga ñëw soleem suukar yépp bañ sare bii bés dinaa wax ni kii guddee gën yee ci des yow man jumaa ci lay guddeem kon lu ci des muraake dafay wolof yu kenn tojul ku am muur mooy defar muraake lii la tëral booy sant del bàyyi xel ka war a lépp te def ci yow lu kenn mënta am bu fi nekk kii kaf jërëjëf Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. jërëjëf Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. jërëjëf Serigne Touba. jërëjëf borom Touba. jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. ki gën si ñun la ñaan fa yàlla ba noppi mu sàq fa ibnu Mamballa mu tudd Ahmadou Mbacké sa biir malaaka ya tudd fii Khadimu Rasul ak mayam ya li mu tegee leen mu ne su ko lim am na ci lu mu suul am itam lu mu ci lëm li mu lamboo tiimoon xajul fii ci dunya tey ak ay asiri banaaya weeru damm li mu ci def ak weeru koor gàccal nañu dul julli gàccal nañu doon woor na mu góobee alxuraan ci mu doon dugub noonu dafa sembe bocc ko ci mu doon dugub jëri ca dàggante yóbbu sa kër ga ñu soq foofu daal di séddale war ga am ñuy alaw am ñuy mooñ ca rey lay am ñu ne pepp mi ci la ñuy fay seeni bor ca rey damm mooy xasaayid yii ñeex ma mooy ay alquran yi moo tax yonent bi ne ko yaa di sama xarit di sama soppe yaa di sama soppe di sama xarit ndax yow doo soppe yàlla nee na maa ko gënal ci nit ñi waaye yow it yaa ma gënal ci nit ñi xanaa kay di Adama dul sa maam ne li ngay leer a tax Adama du sa maam dangaa fekkee ba ñuy bind moom Adama maa seede loolu malaaka yi di dëgg yi tama alash leen na soo ci man booba yow dañu tànnoon mujj jamono booba yow ba ma nee balee yaa toppoon ci man yaa gënal yàlla muy borom kun fa yëkkul man mii doxal sa diggante sa borom maa xam ni téere bii may na la ko te yaa ko moom nga kañ ko mu kañ la nga jox ko mu jox la la ngeen jaayante woon nga fay ko mu fay la bu ngeen doon ay nit da ngeen di témboo waaye da ngeen di ay leer te maa leen fekkoo maa tudd Moustapha maa tudd itam Muntaka maa tudd Al Muxtaar maa tudd itam Muntaba yàlla julli na ci man ak malaaka waaye li nga julli ci man yaa raw yeneen ya yàlla nee na li ma bind maa ko ci gënal waaye di leeral yaa ma ci gënal moo tax ma ci yow loo xam ne mosuma ko wax ci kenn fii diwaan yi salaama yi nii defal ko ko moo képp ku ko yaakaar ci nit ak ci jinne ak képp ku ko yaakaar jërëjëf dafa génn ci Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. jërëjëf Serigne Touba. jërëjëf borom Touba. jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni nee na ko teg moo lay ngir bi ka demoon ba Gabon wala fa ay jaloore ñëpp di la wala fa naar saraxul léegi am pulaar ba mu dellu see ñëpp di daw te naan kaa dëkk bu maasam doole xanaa ca ña xamul ku féeteeg yàlla ku la gasal malaaka suul ba loolu am na firnde yu rëy yi ñëpp xam ba jiitu mooy ku màggal jotee ñëpp dem keneen ku la fi wax leneen lu dul lii yamal ci uufo rek te jàppal na lii jërëjëfati ci Cheikh Ahmadou Kara Mbacké jërëjëf Serigne Touba. kenn du Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. kenn du Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. nee na foog xolub jaam ba mu set bu koy liggéey ci kaw da koy defar ba mu defaru ba mu waxee borom ni waaw yooyu naa may demee tawat ngelaw la fa amoon te daneeloon mbaar ma mu defoon te
te fekk mu yoroon kumpa yëkkul kànte ga yéen daan seqal moom yi ca bari daa ñaawoon a ñaaw teewul mu ñor na ko ak la mbiree ñaaw a ñaaw woo gi mu daan woo boromam du woon tiitaange mbaa ragal da doon sunnaan yeneen ci def ni moom ne mës na tiit mës na ragal yeneen bi làqu woon na waaye yàlla ko digaloon moom Babacar ca xurma waaye buur dëgg ko digaloon moo tax bu ñu nee ku tedd ki dafa am lu kenn mës a am mu neex a gëm ndax la mu waroon ko waaye ñoom ñëpp a commencé xam la ñu ko tegoon la muy méttee tiis yëpp mënoon na ko teewul ba ñu tàkkali ko daf leen a baaloon alors ba gañ ko doon jéem a fetal te defoon ko ca talaata ja ña ko doon jéem ku ci nekk sa bala la rey ca talaata ja suba suñu daan maaj dañuy bëgg mu leen di seetaan te moom malaaka yéen maajo yàlla lay seetaan bun bi yàlla bu mu mës a fëgg yàlla ubbi na ko ay buntam mbaa sax bu na mën a fëgg fekk bunt ya ubbeeku dafa tàmbalee ci yàlla jeexalee ci yàlla alxuraan ak yeneen bi ak alxuraan la àndal ba àgg ci moom comme li des rek mooy nañuy jooy ndax yeneen bi daf daan jooy te saxaaba ya dañu daan jooy borom Daaru Muxti daf daan jooy te njabootam gi dañu daan jooy Baye Ousmane ak Ndaayaan fekke naa ba tey ñu daan jooy jullit bu xol ba feesee ci leer faw mu doon ko bàyyi jooy man ci ku tedd ki lay jooy mi tax sama rëbb du ma sooy soo defee ni ay nit yi jooy ñuy dellu ci seen biir yaay adduna dafay ware na ngeen sant ku tedd ki may jooy ay waa Sénégal bu ngeen xamoon faaw ngeen jooy Sëriñ Tuubaa la ñu yaakaar bi ñu def sa wala ñu fay jooy bi ñuy jooy ñu ko jooy fii rek di léegi nañu war nañ koy jooy bu koy jooy naka doole ñu ñoo ngi santaat ñu ni yëpp ñoo la am ay jooy kenn du Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni jërëjëf borom Touba. jërëjëf borom Touba. jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni leeru discernement bi laa ko ñaari naan ko sarax ma naa doon sa waat li ma bëgg moo di sa dëkk Touba mel ni Madina dëkk yonent jàkkay Muhammad yonent na lislaam ak xaalam ba lépp yemoo ci lislaam moom laa bëgg sa jumaa ji ci Touba mel na mu mel ñu koy wane bu Touba ibnu ko a Cheikh Salih moo ma ne woon yéene ji kàttan gi dina gën a yaar moo tax nag digg lii laa bëgg naa ci am ndax moom laa bëgg dañu ne man lu ma bëgg daa war a am te sañu maa bëgg te lii daa war a am yow miy amal boole ko ci yi ngay amal yow mi doxoon sa sët ba ONG bu amal mën a biir mën a biti mën a ndeyjoor mën a càmmoñ mën a ca kaw mën a ci suuf yaa ngi fu ne moo tax ma bëgg di la téléphoné ndax du ko jar leen ni nga nekkee fii saa su ne di nga nekkee fii saa su ne jërëjëf Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni jërëjëf Serigne Touba. jërëjëf borom Touba. jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni nee na qaala Allahu taala ana rabbukumul a'laa Firawna it naan ana rabbukumul a'laa la yàlla wax ñi gëm ñëpp ñaan na ngay waxam waaye Firawna moom kenn gëmul ay waxam may yàlla may yeneen ak i saxaabaam moom la Serigne Touba doon moo ci saxaabaam xawasani Allahu mina sheytaan wa haada lii manaafiqal awtaan ba ko bu tedd ki di wax dee yàgg na waaye la mu doon wax léegi yegsi na am na yeneen ñu ñëwagul te dina ñëw lu mu waxoon lu yàgg-yàgg dina ñëw wal fajiri wala yàlla yu xas yàllaa ko wax fajiri yanaa bihaa Serigne Bamba ko wax hymne national bi ñuy wax ci Sénégal dana mas a soppeeku
ndax ñoo koy naan bu ngeen xamoon njëriñu waxi Bamba kon ngeen taxaw démb ci jeexi Bamba ku fi masaana am baat ca démb tubaab bee la noonu foog nga ca démb mooy la xewoon rek digganteem ak sëriñ si muy rey ñii di xubb ñii wuy si ragal tubaab yàgg na ci sëriñ si moo xam ñii sant Mbàkke mbaa ñi sant si kon balaa maam maamala Bamba bokku ci ku ci yi ma ci ber ko ndaxte bokku ci loolu wala lii xew di xew ndax bokku ci yàllaa ko ber moo génne na kon bokku ci kenn du Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni nee na aljana neex na lool waaye doon sa xarit ko daal baa bokk moo ma dàqal te bu lay neex nga may laax léegi taw ma kenn ni man yaa may bëreel di ma tekkal di ma fenkal di ma paddal di ma mbotal lii kay Mbacké bu ma doyul xanaa dara doot ma doy te kon du ma tekki dara te wéete naa la sama ndey ay Mbacké naa ni seen ni seeg ni ngay def ci sa waay day tax mu ni seen te naan seeg atal mu ñëw daax ma weesu woon daaw sa waay fu mu nekk lu mu fa wax ñëpp naan waaw man Ahmadou di sa soldat maa dee ci woyee nii boo ma joxee ay xam-xam danaa la di tegee nii xabe boo baat bi ñoo yem ci man dama lay woy mu tàng mu sedd lu mu ci doon dama lay woy Muhammadu Rasulullah moo ma ko wax ni ma defal ma lii ci moom kon faw dama koy wax du ma selaw dama lay woy suba di la woy ngoon bu dee bëccëg dama lay woy ba ba may dem dina jërëjëfati bu wéeru wéeru wéer jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba alhamdulilah wa shukr alhamdulilah ala nabi wa alhamdulilah louange et remerciements appartient à Dieu à travers son envoyé et prophète fils d'Abdallah Cheikh Ahmadou Bamba dama wakiilu ci sa jëmm dañu ma seet wakil dama laa wóor ndax ba jeex da ngaa bëri ne moo tax nga bëgg yàlla koo bëgg yoon la ñëw ci man ma jox la gënal ci nga yónni da nga ñu yónnu magasin bi yaa ko moom bu la ci nekk damaa sasoo ci waaye balaa maa julli waaye la tàgg la soo ko mën a julli ndax julli yaa ko mën ñu mënuñu ko suñu xel day wan daal kon mënuñu ko dañu koy def ndax yàlla ñu ko digal waaye doo ko joxaat xàddiya looloo waral muy rafetlu nii di leen ci bëgg ci yàlla ak ci yéen kër gi dañuy bëgg yaa boole moo leen gënal yàlla yaa boole itam leer yéen ci yàlla yaa boole mbëti géej ak yi jéer boole itam yu kaw yi ak yu suuf yi boole xam ñu jinne ak yu nit ñi ak ñu malaaka yi ak ñu ñanaaw yi mala yi seen xam-xam yëpp koy xam ñeenti tànk ak ñaar ñoom ñëpp ci dafa ma si asaka waaye naa si lépp xam-xam ma kan ñaan naa la may ma sarax ma dénk ma jaay ma lebal ma bu la neexee jégal ma may sa sàcc lu ma def baal ma Mbacké baal ma Mbacké baal ma lii fii nit ci fii ma doon di jóg moom la dama maa ngi ci balaa maa def tey ci talaata ji dama mbiri bi kat di lay fekk ay soog a tudd dañ ma yéegal te kat yéeg-yéeg danaa def aw xam loolu ma deex dana ndax lu muy xam di des ci dund gi fu ma xëyee balaa maa jógee fekk la yaay sama féete Cheikh Ibrahima Fall moo ma ca daara ko sax liggéeyal moo ko jure ma ciy fas fekk mu doon taw dugub ci sa tool ga fekk ñu ko doon bocc naa ko doon gis daal am chef bi ñëwul mu doon ak saa borom daal ñëwul naa ko kañaraa ko dafa dégg ko borom daal ñëwul ñu julli bàyyi ko ñu sa jot mu nodd Cheikh na soog a ñëw ba ci sama mu woo ko naa ko daal ñëw borom daal ne ko déggoo naa loolu di waaye du Serigne Touba kii man moom laa invité li ma ci am dama demal julli moo tax mu yéexe ñëw fekkee julli moo tax Mbacké yaa ma baaxee ma doon ko ci xalaat moom tontu naa ko moom yéen ko li ma lay ñaan mooy nga ñëwal xel bi gaawal ko seetal ko ba mu jaaxal waa réew mi jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul ah ma Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké ku magal Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké nga nekk jërëjëf Ba. jërëjëf Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. jërëjëf Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. ayatul alquran Ahmadou Bamba moo ko mokkal jàngal ko ak njabootam bi tam ñoom ñëpp ba ñu mokkal la nekk ci kàddu bi ci ay saar ak ay asar mislu robo sama am na njëriñ fépp chakra hasa wa jalla ibnu abdullahi na ñaan de sant Sëriñ Bamba ibnu Habiballah yàlla gën ni sant ku tedd kun fayee ko nañ ko jagoo nañ ko yaaka yeeyoo képp yomal xiyaame Mbacké lañ koy wuyoo ramas nga Mbacké mbooleem la gaañu daan ko cóor jëkk moo ci yoon ci yoon te doonoon koy ko cóor
waaye yàlla Moustapha ni ko Xaadimu Rasuul mii am na léegi am na tur bi bañ ko aaye alay ma foo jot xam-xam yi nañ nga ko xam xamit malaaka yi jiite luñ dogal na ko xam lépp laa ci moom nañ ko baaxee xam-xam tàmbalee ci alquran mii ndey xam-xam robo Xaadimu Rasuul ak iblis sa jawal Jibril la wax dutee Bamba daan soog a jàll sabun bukki juman ko yem te Bamba daal di daw ba ñu daal la gënu woon ak lu bari na ko daw waaye bi ñu ñëwee ba Ndar li gars yi bis ñëwaat ñu songo mi gaal moo te Bamba daal ñuy soowo indi gën indi gari def na nañ koy lool genn gi jëmul ci moom nekk doon kuy lool noonu la jàllee ca Ndakaar iblis daal di ngeen waat assurance bi àdduna iblis daal di daana waat mbooloo mi ko Bamba daan moom na 313 defet combat bu nekk ak arbitre kàccoor bi bëri defet Cheikh Amadou Kara Mbacké Noreyni. Cheikh Amadou Kara Mbacké Noreyni. le gouverneur général del Khadimia. Zahira wa batinan. jërëjëf Serigne Touba. jërëjëf Borom Touba. jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Allahu akbar. lillahi takbir. mooy jox dayoo lu mu doon. saa bu namee dara am. danaa kun fayakun. li mu def ci nit ak ku dul nit muy jinne ba leneen. loolaa di sax ndax jëfi yàlla dara dafa mënta nen. am kersa am teggin la Bamba jëlee ci bët gi mu def. Xaadim Rasul moo doon yeneen ñu baax ñu moo leen cher. umbul na si na su amaa u ne Bamba du morom. aramoon arawaay ca démb la am li mu am. amoon na démb am barki démb am tey ak ëllëg. kéemaan ko woon ca mag bu démb ña mag ña d'accord ak lëf. kii alkibru mooy rëy ab murit daf koy mooy tool doon. woyof looy la Bamba digle ab murit kii lay doon. rëy baaxul rëy moo baax waaye nay ca ko ko jar bu dee ku naan Bamba jërëjëf waa jàngam mbokk yi tam jërëjëf Serigne Touba. jërëjëf Serigne Touba. jërëjëf Cheikh Amadou Kara Mbacké Noreyni. Cheikh Amadou Kara Mbacké Noreyni. astafurlah. julli damaa yeb yàlla. ba benn waxtu bi ma romb yi jàll. ba xaw na maa jaaxal sax waaye jaaxaluma. ndax xam na du iblis maa ngi doy duma. awasanallahu mi ne seytaan la Bamba wax moom mi borom kéemaan day def ñaar su ma bëggee waajal julli fan dem da koy ko teg ba bayal julli li may amee si tagg Xaadim Rasul moo gën a moom si man si la amee wusul ndigam moo ma fedal may moytu bokkaale kon mën na maa fedal ma ñàkk julli waaye farata ak sunna bu jàllee loo def si moom nga naan la koy jàll ñun nag Mbàkke ñoo ngi si yow bëggante wuñ si jàng ñoo ngi si yow bëggante wuñ jàng noonee naa la noonaa la suñu ñëpp noonee dund naa suñu ñëpp noo ko bëggee ak noo ko waxee noonu la say wax la ñuy topp ndax it ndigal la amuñu lu ñuy bëgg mbaa lu ñuy bañ amuñu lu ñuy xëcc mbaa lu ñuy def jërëjëf Cheikh Amadou Kara Mbacké Noreyni. Cheikh Amadou Kara Mbacké Noreyni. Alhamdulillah bismillah inna waliyallah. Cheikh Amadou Kara Mbacké Noreyni nee na ko tedd gi yaa ngi wax ni la la yàlla buur bi doon jaay waxaale wu leen donte dala ko doon jaay man sa góor si maa la wax ni yow la tànn jox la marto nga def xeer ba dox ma génn mu doon lu teeg nga tey nandal waa adduna tàmbalee da saalihin de yaa leen doon porte bonheur ñu baax ñëpp Mbàkke yow la sawékat bi daamukat yi Mbàkke yow la rawukaay laaxukaay Mbàkke yow la joxekatu suukar ak leer Mbàkke yow la ka dee ay xool ka dekkal ko loolu yow la dallam dallam banti war ko loolu yow la jaaraama soxna su mat si mam jaara ba mu feeñalee ñuy fagul ay daara jërëjëf teeti ak Mbàkke yu Ahmadu jërëjëf teeti ak Mbàkke yu Ahmadu jërëjëf borom Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni nee na ko tane bi nga xamee ne sama jublu moo di xam dara ci nga ma nangulee loolu nangul kenn sama mbir sax naa la ak tànn yu moo di islam ci lay waxee ak yow wax dëgg ci mooy ni ndax mu si mooy yow fadlullah yëpp dañuy man yee saako jërëjëf yaa ko neex nga jiital ko mu jiital ma jërëjëf salaalun min mufsid bil ilaa xëy naa loolu gëm keneen ku am lu mu gëm nga bàyyi ko sëriñ ñoom
lakal badr yaa muxtaar yaa ko waxoon yonent bi aleykum salaamullah yaa doon yonent bi falma faraale sama njaboot gi nekk sama gannaaw marit nga yërëm leen ndax dama des gannaaw atum ren daal di gën a sant borom Touba demuma dikk moom mu mel na maa nga Touba as boobu dañuy waxoon dem sama borom moom mii di wax gëm naa ne yaa di sama borom ci ñii loo soog ci man la sax da dëgg ba ku ma bëgg tëj jigéen ndax doo ba nërmeelu fa rangub naaru góor waxoon naa la ko da ko teg ci sama kaw ñaanul naa la ko wallaahi boo ngalaabe jërul naa ma ale dégg ni dama ko jam danaa doo ko sali loo ma mën a def itam du ma mos a ñuutlu lu dégg ni ñëw bàyyi ko béy si yéen a ji ci wàllu bi allah waahid lam gi di weeru kaamil lii leer na jaaxi wala nag ko jaaxi nee na njëriñ ñëw na kon nañ ko sant te moo ne ko sant am doole te ñun ñoo ngi sant ay yow bi yow dafa ne yàlla ci biiram man yaa xam noo may naxee ndax damaa ngay tam léegi dégg bu mel ne maa ngi fii damaa nga fee moo gën ci man ndax julit daf fi bàyyi xel tey noonu la sunu maam daan dundee alhamdulilah la coono daan wax bu ñu juddoo mbaa ñu dee fay boo yàlla dunte mënoo ko jëmal ba tëre sa yéene yegg na Ahmadou Bamba tukuy tëre ay lu rahmat bi loolu Ahmadou Bamba daan xoolee te ku mu xool noppi nga ak foo mën a jugee sama xaar xam la wax man naa ko yéem wallahi bu ma kuréel la Cheikh Ahmadou Khadim abduna ña ngay jëm wutal dennandoo wóolu ca kooka rawaani dënuñ jugandoo aslamtu nafsi waxal jébbalu naa te boo ko waxee dina jekk mucc naa jërëjëf Sëriñ Touba jërëjëf borom Touba jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul jërëjëf borom Touba jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul mon degré divin am dogal bu jigéen ëllëg ba ci asamaan si taxay say malaaka la nekkoon ci àdduna si da koy tëjee ba ndox di déglu boromam comme ça bu ñu yóbbu jox ñu moo ko moom fii ay tax naa leen joxe ndax mbir yi yàggatul ci nii rek bàyyi naa foo nit gën a tóor am ak ñàkk rek a am naka jekk noonu la lu am yàllaa ko dogal bu kenn nekkee noonu la degré bii wallaahi foo nga doon ci dara te mu ngi suñu kanam loolu day dara ku tedd gi nee na ko sa doom jii di Ahmadou Sénégal moo ko ci doy waajalal ma Ahmadou dara jàpp ñàkkamti lu jot yomb maa ko wax ku ñëwee dañ laa dee te man dee nañu ma maa ko wax jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul Alifu Abba Jaga daf ci wéetal yàlla ramee ba Ahmadou wéetali woon naa la wéet naa wéetuma ndax maay yàlla ni nga ma wéetalee da nga cee boole fulla ba nga jugee jot ci man ma yebal la ci dëgg mbindeef ngir moom mu yéege la ba nga mën a agsi si man fii nga agsi déggoo naa la te it foo nga dellu si maa la yebal jamono bi la liggéey loo boole la ak yonent bi di ngeen xuloo nga sopp ko mu sopp la ma sopp leen kii ma gënal yaa ko gënal baal naa leen su ngeen amoon ni bàkkaar baal naa leen innaa fatahnaa laka fathan yaa ngi ngeen waaye yéen ñaar kenn dootu ci am bàkkaar te it bii wut lu baax foo yéen lay xaar Ahmadou mee ci penku yow it ci sowu siraatal mustaqim si ngeen di coow ma dugal leen ngeen di dugal samay jaam ku ci woo nga ne Mbàkke mbaa nga ne naxam koo leen dugal mu jub waaye ko leen seetaan ci réer lay faatu bu leen seetaan yërmande tax ma yebal yonent bi yërmande tax ma jox ko it téere bi yërmande tax yonent bi jiital la yërmande tax ma nit ma jiital la lu mu wax maa ko wax waaye lu mu waxul man yàlla du ma ko wax te it du ma ko yow it loo def loolu la maa la ko may maa la jox sañ-sañ te it maa yorey may ku la topp texe kenn ma du ko topp yow man fi yaar dara ci topp jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul jërëjëf Serigne Touba jërëjëf borom Touba jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni nee na bu yàlla mi amal lépp moo amal weeru safar ci lay laajee Bambaye kan ci weer wii di weeru safar ci lay laajee di lay tontoo di leen wax Bambaye kan ba
nun ba alif yaa keef nun mooy kun mooy dëgg moom rek àndoon ak nasaraan yi wéetali ko yàlla ak yeneen kon wax naa tey mooy kan ànd ak ahlu badrin ci baatin ak alxuraan te dégg nature bi ko muñ kon junj naa moom mooy kan mooy ci feeñee ci ahlu mbàcce ak ahlu bu soobe doon jant bu ne tàng kon wax naa leen mooy kan mooy ci yàlla gërëm mooy ci Moustapha yi gërëm mooy ci yeneen ci yëpp gërëm junj naa leen mooy kan mooy kan dañoo lu metti lu ne te jéggal ay noonam am te seen biir ñu mu sowe kon nee naa leen mooy kan moom la yàlla santal boppam moom ay malaakaam Muhammad santal ko boppam kon kii moo doon kan mooy ci ni malaaka nii duniyaa ji maa ko moom lu ma yàlla tamit tànnal kon kii moom moo yor kun fayakun bi bam sasin ji mu wax fir na la si kenn ku gëm du wérante ne kii moo moom kun mooy ko wax ni maa doon yonent bi ak léppam ku ma topp mu ci tey ëllëg ndax maa yor kun lii lu leer la nañ ñi tey day gën di leer léegi yàlla moo koy saytu kon kay mooy borom kun mooy ko dëkk ak yàlla démb jóge fa ñëw wàcc fii ni kaay leen ma yóbbu leen ndax ngeen xam man maay kan yàlla dafay kenn man maa ñëw di ko kennal bu ñëwoon fii da leen di wax bu wér man maay kan waaye li ma bind ba noppi te bàyyi ko ak yéen ku ci toll man daa xamee man mii ñëw maa doon kan Modou Mbacke yaa fii laajte ana Bamba moo di kan te loolu la ñu la laaj bi Mbacke wax ni kon ba maay kan laaj naa te tontu naa kii Ahmadou doon mooy ci Adama du maama daa fekke bañ koy tën mooy ka jaamu yàlla nee na ñetti junni si ay at ñi soog a bind Adama kon wax naa leen mooy kan jërëjëf Serigne Touba jërëjëf borom Touba kul maa yaxbaru bikum rabbi mu desoon lawlaa duhaarukum moo nekk nii li waral ñu jug di wej yi wax ak a way moo di kii muy wax a waral sunu ñàkk a yóbbu naan wóori wanaa waa diwaanu silkul jawaahir ñu àndandoo di ko tagg ci baatin ak zaahir la ma gënal moo di ñépp doon ñuy solidarité ci liggéeyal ku tedd ki mii borom sécurité lépp lu ma la wax ci moom bàyyi naa leneen te lu waay amit ci moom jox na ko keneen ndax dafay pour kenn ndax dafay pour ñëpp dafay gox du pour kenn pour ñëpp la day jox kii lii jox kee lee xëy na rahmati ba ci yërmandeem la yore di ko wëndeel ni bëti nga mel ndax yërmandeem a bëri est-ce que jar na di wax ci li mu la defal mu di jant ci ñun ñëpp ndax mooy ki nu far di kañ bi benn lay firi waaye ci kaw waaw dafay doonaat a mbaa uu kon ne ma waaw ku ma sa am mbaxana di ko sol moo tax waaye du rek di ko denc di koy solee tax man Ahmadou mu mujjaat mi nii laa fi ñëwee di wax ak yéen ak di bind ngir ñëpp sauvé man Ahmadou mu mujjaat mi nii laa fi ñëwee di wax ak yéen ak di bind ngir ñëpp sauvé jërëjëf Serigne Touba. jërëjëf Serigne Touba jërëjëf borom Touba jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul yaa Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni nee na ko fi joxaat nguur sa réew la doon ko ñu nekk di beew te boo waxee mu teg ca waaw moo war a jiite xarnu bi ku nangu yàlla ak dogalam te bëgg yeneen ak ñoñam nangu ne yaa fi maye ndam koo kay jàmbaari xarnu bi Serigne Bamba warul Sénégal salaam bu baati na ko taal ba lu muy bëggoon a naal mu doon jariñ ci xarnu bi bala yàlla buur bi gën a mel te saali fi di la ñee malaaka yëpp di ceree te naan mooy mbég dem xarnu bi beneen yëpp ñëw la gërëm ak awlu yàlla itam moo leen ñu baax dañ la gërëm ne yaa kii sauvé xarnu bi moo tax dañoo bëgg a sauvé ba tax suñu xel yi kawe tey Mbàkke wax ku leen sauvé ngir li nga moom bu xarnu bi mu nit bu mel nii bi nga wax bu jiitu woon bu mën a tax ngir li yàqu woon defaru ndax nga naat naan lu xarnu bi yaa ne ki ngay woon naka la dafay doon bu gëm yàlla am xelam rafet te sell mooy doon jàmbaari xarnu bi moo tax ñu ngi yeesalaat xarnu bi te bañ a xalaat di def luy wane li baax luy jaxase wax nit ci xarnu bi jërëjëf Serigne Touba jërëjëf borom Touba jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul
bismillah yaa maa ngi jégalu jàngaat leen ko jërëjëf Serigne Touba yaa Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni nee na koo fi joxaat nguur sa réew na doon ku dul nekk di beew te boo waxee mu teg ca waaw moo wala jiite xarnu bi ku nangu yàlla ak dogalam te bëgg yeneen ak ñoñam nangu ne yaa fi maye ndam koo kay jàmbaari xarnu bi Serigne Bamba wala Sénégal sa lamp baati na nga ko taal wala murit bëggoon a naal mu doon jariñ ci xarnu bi bala yàlla buur bi gërëmee te saali xinne di la ñee malaaka yëpp di cere te naan mooy mbégteem xarnu bi yeneen yëpp ñu wala gërëm ak awli yaaw itam moo leen ñu baax te la gërëm ne yaay kii sauvé xarnu bi moo tax dañoo bëgg a sauvé ba tax suñu xel yi kawe cey Mbàkke wut ku leen sauvé ngir li nga ump xarnu bi murit bu mel nii bi nga wax bu jiitu woon mu mën a tax ngir li yàqu woon defaroo ndax nga naatalaan ñu xarnu bi yaa ne ki lay woon naka la dafay topp gëm yàlla am xelal ba fet de seer la mooy doon jàmbaari xarnu bi moo tax ñu ngi yeesalaat xarnu bi te bañ a xalaat di def luy waral li baat luy jaxasewaat nit ci xarnu bi jërëjëf Serigne Touba jërëjëf borom Touba jërëjëf Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni zaahiran wa baatinan jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul maa ngi déggoon te nga ma koo nangul ndax waruma bind ci keneen ba leneen te gënul yow mi tax may ndiru kenn ba dara te du ma ko woon si yow rek daa war di wax yow borom kun fa yakun xam naa di ma ko jéggal ndax xam nga sama biir sa yërmande daa bëri ba doo ma bàyyi si biir dama bëgg rek ñëpp xam li ma defal dafa rëy lu nu kenn mën ci doomam doonul ndey te du bàyyi bala yàlla buur bi dafay xañ yonent bi def la xañ malaaka yi def la xañ yonent yëpp di sa xarit yow it nga ñëw si biir nit ñi si tànn ay xarit am na si baay ak i maam waaye yaa ma def xarit wóor na borom daarul muxti wóor na ndaayaan may taaw wóor na borom ñaari leeri du ma sa xarit daaw bu daaw laak bu daaw jég day fu ren ak déwén ba faw sa xarit laay doon man da dañ te du dañ jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni nee na irham jami'al wara yaa ko waxoon kani dara te ku dul moom doonoo dara lu dul luy jeex mu des di moom Bamba de yow la ne yaakaar la la suñuy mbir mu di xaar kenn ku ne wutal dara ne yaa gën a gaaw si ñun te yow la ñu am damaa demoon ba Màkkata te xaw ma woon ni mooy Màkkata ba mu ñëwee nga ma woon tata ni sama waay maa dim ñagam ay man Mbàkke may sante te daa nga ji nga ma sotti ma ciy terlu maa di seti ma ne ma sey ñoo lay gërëm lampi ngëneel yaa ko fi taal ku ma di laaj Cheikh Ibra Fall la ko defal xajul ci taal du ko noo xin moo ki ñoñom lali wurus mbaa xaalis ñëruñu ndax bu ñu ko gis sa miracle jamaal wurus ñun Mbàkke yow rek la ñu gëm même ñun bu ñu doon wut dara du la mooy ndax yaa yor dara loo xam ne mën na def dara mu jur dara lu ñëpp yéem maa ngi woo Wasif la ma waxoon buru yàlla ca fa nga nekkoon moom laa lay wax def ko kon li yàlla yow la jox mbiram kër bu ñu am jox nañ la ko wala waa njaboot gi jébbal la ko te xol bi ak ruu yi xam nga ko boole lépp ne yaa ko moom ñun ñoo ngi nii bu la neexee maye ak jaay te ku bañ dee man nag doo ma jaay te doo ma maye damaa seetaanee fii ak fa ñu jëm jërëjëf borom Touba. jërëjëf borom Touba jërëjëf Serigne Touba Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni nee na al mujibu dana wuyu te ci bu namee wuyu bu ko nanguwul da ngay wuyu dama nga seeti ku tedd ki laalal ci sa loxo suufe màcc dooga génn sa kër te lay def na ànd ak sikar nga di liggéeyal ku tedd ki moo tax nga raat leen kii lay xew Serigne Touba lay gën a xew moo tax ñu amal ay xew te di ca woo ko tedd ki jubal ku ko ci def ci ndaw ñi ak mag ñu ko def yaakaar nga ko nit ñi fi def daa mas nga am ku tedd ki uli danaa la woon mbir boo ko xamul loo mën a set
li may def romb na kenn ku set ci ko tëdd gi su ma amoon la ma gën a dootuma lekk lu am ndaw xanaa di yéen gis ci gisal ni man di naa ko tëdd gi jërëjëf borom Touba. gert naa gentoon de waaye taalibe Cheikh Modou Kara yee ko defar gert gi naa gentoon. jërëjëf borom Touba. jërëjëf borom Touba. jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni nee na yaa Ahmadou Bamba waxal waxi jot na nga ma baal taal bay jiw du doon sab taal ndax leeram nga dafay buraan wàcc nga wàccaale ku dul jullit yóbbaale nga ay ngërëm te dénkaane nga daan bindul alxuraan maa ngi soog a seetlu bu wér mais Bamba fépp daj na bu wér ku ci yëngu xool nga wér neem da ngay jàng alxuraan aywa yonent bi mooy maxfuus te mooy tabloy nabi mooy leeral àdduna bi ndax mooy ndaay alxuraan lastu ashuku abadan say wax la abadan lu ñu sikki sàkka abadan say wax te mooy alxuraan amit lool danaa ko wax bu màggal gaa danaa ko wax buñ ko fekkee Touba la ndax foofooy dëkk alxuraan jërëjëf Serigne Touba. jërëjëf borom Touba. jërëjëf Serigne Touba. jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. kon liggéey bi mi ngi dox ba tey waaye dañuy doxal fas yéene jox Serigne Cheikh Mbacké Souleymane Kara mu biral taalif ginnaaw ba Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni moo ni Bamba fépp mbir yi yemul fii nasaraan saa ngi seetaan ñeneen ñi ñu ngi seetaan ñi ci ëpp nag te gën caa fees muy làkk bi jiitu ci àdduna nga xam ni gis nañ ni fooy dem ca aéroport ya ca gaar ya làkk woowu la ñuy jëfandikoo ngir li mu jàpp ni dafa mel ni moo féete kaw yeneen làkk yi wala mu gën a neexe jëfandikoo bu jàngee taalif ci muy jàng ba pare dina lu dimbalee interpréter ka ñooña ñu xam ni taalif yi taalifu ñëpp bismillah barke Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. mais de ñëpp jàpp ci xel tamit alwara la wax ñëpp ay jàpp waaye nee nañ ko xamal ko maa ngi jégalu day nga ma ko nangul ndax waruma bind ci keneen maa leneen ne gënul yow mi tax may niru kenn maa dara te duma ko ci yow rek laa war di wax yow borom kun fa yakun xam naa dina ma ko jégal ndax xam nga sama biir sa yërmande daa bëri ba doo ma bàyyi ci biir dama bëgg rek ñëpp xam ni li ma defal dafa rëy du lu kenn moo ci doomam doonul ndey te du bàyyi ba la yàlla defee xarit yonent bi def la xarit malaaka yi def la xarit yonent yëpp di sa xarit yow it nga ñëw ci biir nit ñi di ci tànn ay xarit am naa ci baay ak i maam waaye yaa ma def xarit wóor na borom daaw moom wóor na ndaayaan may taaw wóor na borom ñaari weer yi du ma sa xaritu daaw bu daaw laat bu daaw ci te it bu ren ak déwén ba faaw sa xarit laay doon mënta dañ ka du dañ dama bëgg rek du ma ni man dong la ndax ñëpp koo bokk yem ci yow sëriñ Xaadim docteur maa wàññee ndax gërëm nga ci yow dafa ngeen doon nga ni ko dama laa bëgg def xarit booba ma ngay jàngee guerre wala ko génnee ca Égypte moo tax Mbàkke ma koy ñee ndax ku tedd bi ku ma wax nii leen na ni ca saali jinne nga bokk maa wax nii jërëjëf Sëriñ Touba mën na waa jooy ci leneen rawatina ko nit ñii ci àddina te lim neen jaajëfati laay waxaale képp ku mën a doon nit ak jinne ak malayka ñëpp la wax kii la doon yàlla na ma ñëpp dégg ndax wax dégg na caa baax na ma xam ni Sëriñ Bamba moo gën a xotti baax jërëjëf Sëriñ Touba. In the name of Allah, most gracious, most merciful, these few words
as we were ordered by our beloved guide, the General Governor of Al-Khadimiyya, Sheikh Ahmadu Karam Mbacke Noreyni, to interpret what is actually going on over here. We were ordered by the honor of this day we're celebrating Sheikh Ahmadu Bamba Khadim Rasul, through this day, to join everyone to thank the Lord, the Almighty Allah, for Him through the reading of the Holy Quran and His Qasids, or His poems, as we were ordered by our guide, who has, since more than 25 years, have written poems, thousands and thousands of poems on Sheikh Ahmadu Bamba Khadim Rasul. Through that, we, members and members of Al-Khadimiyya, we celebrate our day by reciting poems written by Sheikh Ahmadu Karam Mbacke Noreyni to Sheikh Ahmadu Bamba Khadim Rasul. We just want the world to know that Sheikh Ahmadu Bamba Khadim Rasul is the savior of humanity. And his first ambassador, as we can say it, for us is Sheikh Ahmadu Karam Mbacke Noreyni. Peace is with whom follows the right way. jërëjëf borom Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul wala fanaan góor baax na jigéen baax na soxna yi ay jàmbaar nañu ci tawaalif yi niru na ni ñoom ñu ci ëpp ñoo nga ca waañ wa waaye ñii jaayante nañu tuuti rek ci waañ wa ngir ñëw biral ay taalifi Cheikh Ahmadou Karam Mbacke Noreyni kon ñu teewul leen bu baax te xam ni góor ñi li ñu wax général moo ko bind waaye ñoom ñii itam li ñuy wax général moo ko bind bismillah. jërëjëf Serigne Touba. Cheikh Ahmadou Karam Mbacke Noreyni nee na muridi wajhi cheikhina wa mawlana yoonu wéetal ahmadul hakimina hamiduna faraxtuna rahmatuna ku ma liggéeyal mu yóbbu la aljana mahmuduna jaaxal na ahlu dunya habibuna sembal borom mbooja doonul ku daan fàtte turóom yeneen ba moo tax ma naan ko Mbàkke yan ma yan ba ay kilifa yu màgg ci sa njaboot gi nee nañ ma naa dagaan ci biir njaboot bi looloo waral duñ ci taay ngir yow séer ma nee tax ñu daan waaxu ba ci yow ay bu ko maa saalu waxee dara xew ñu gis mbaa ñu dégg luy turu sew sew amul benn kilifa bu am sa wasaka ku weddi lii laajal Sëriñ Musaa Ka kuñ fi gis ku mu mën a doon taalibe la wallaahi kon ñu xam ne yàlla buur la murit bu amee lu ko lew pese jëf yomal xiyaam du mën a am jafe-jafe yoonu texe ni nii yaa ko wax ñuy dégg looloo waral ñu koy baaxee waa réew mi ñuy dégg ñoo ngi dellu si waa di tuub ba léegi naan tuubi ruubi ci kanamu buur bi gàcce laa la maa tee ci Cheikh Ahmadou Karam Mbacke Noreyni. ليس كسول طفل جميل ليس كسول في بامبك أعوذ بالله من الشيطان وحاد لي منع في الأوتان. Poème de Cheikh Ahmadou Karam Mbacke Noreyni intitulé Bamba, en cas d'exception. قال الله تعالى أنا ربكم الأعلى. Firaouna disait également أنا ربكم الأعلى. Tous les croyants s'allient au propos du Seigneur. Les dons que Dieu fit au prophète et à ses compagnons sont hérités par Serigne Touba avec ses compagnons. Certaines choses s'avèrent incroyables à l'entendement, mais l'objet d'une déclaration est à savoir les provisions des croyants à donner au jour du jugement.
sont la bonne intention ainsi que la bonne parole dans les règles. Il y a longtemps que le présent fut la prédiction, mais ces déclarations jadis annoncées arrivent à point. D'autres sont en attente du suivant. Ces prédictions, quelle que soit la durée, se réaliseront. Wal-Fajri wa layali ashri sont les propos du Seigneur. Fajri yana biha, que Baba déclara. L'hymne national chanté au Sénégal, un jour sera changé car nous serons à l'inaugurer. Si vous saviez les vertus des paroles de Baba, vous vous prêteriez résolument à relier la terre pauvre. Quiconque bénéficiait d'audience dans le passé fut oppressé par le colon en se l'appropriant hier. Tels furent les rapports entre lui et l'acteur spirituel. Récompensant les uns, menaçant les autres, les convoquant, la peur des hommes religieux au colon d'il y a longtemps. Que ce soit du nom de Mbacké ou du nom de Si, de Balla à Mam Maharam dans la mêlée, Bamba au-dessus. D'où les nouveautés apparaissent, car il est accepté, Dieu le mit à part, ainsi que le prophète. De ce fait, il est à part. Dieu le fait tout bas. Général Bamba nee na ñëpp gaaw wuy si ci alxadimiya ñu fas yéenee jug liggéey ci almuridiya ci góor ak jigéen mag ak ndaw foo mën na nekk muy ci réew mi muy ci biti fu waay mën na nekk na ñëpp ànd soobu ci alxadimiya centre la service la ngir almuridiya domaine de compétence yëpp la ñuy woo bàyyiwuñu kenn ñëpp la ñuy woo am na tànku ndeyjoor am na it càmmoñ te buñ demee ba ca kanam dañuy weñ loxo yi ñi suuful te nangoo joxe loxo bu boobaa képp ku mu neex dangay tuxu wolof moo ni tuxu fa dëkk neexee mbokki Madjen Njaay ñépp a nga dëkk neexee li ñuy tuddee daful di ko tuddee jalbu seeni siru ku tedd kee koy jalbu moo koy def pluriel sarayir di ko baaxee ñépp fii axbaari sarayir bu ci ñépp sooboo ñu dem ba ca kanam ku tedd ki wane li muy wane ñu xam fipp turum ci kuréel la war a doon ca kanam ngir borom kuñ fayakul ñeeni Sénégal ku tedd kee ko noonu loo gis mu ni ñumu rek am na borom jërëjëf Serigne Touba. Serigne Bamba papaye la papi neex na papi neex na Bamba Cheikh Modou Kara ay papaye ngeen bismillahi wa ala millati rasul wa man xalisi xadim rasul Bamdal Tanzim ginnaaw màggal jërëjëf Xaadimu Rasulullah jom kenn du ko jéem a am ci gannaaw Xaadimu Rasul baaxi ko noonu ñoo tayam fa la ñuy amee wasul rikk gaari mu kenn jaaxle Bamba wuy si ka yërmande bari na ci ñu ba tax na dikk na jaajëfal laa ci kon nee leen jërëjëf Borom Tuubaa mi tax ku dem itam bàyyi ñu fi fonkaat nañ suñu mbokku taalibe yii ñu àndal te bokk ay tolluwaay ci Bamba réccu wuñu xaaloon ko alif daal mim ra Xaadimu Rasulullaahi moo fi def daal ak mu jot Bamba dina gën a wane ay mbiram xew mu amit ci ñun foog mu wane ay mbiram léeg-léeg mu ñu ma jugal ay nelaw amul njëriñ ma ni foo teet di kay takk ndax looloo rastal nañu laaj bi tàng bu ñu teeyee dina seet soo maa ngi nii ki koy siif na patienté bu jël suul ker mënta tee mu feeñ mu ngi mel ni suul naaj ak dof rek a koy téye naan day suul naaj suul ker mënta tee mu feeñ mu ngi mel ni suul naaj ak dof rek a koy téye naan day suul naaj waaw lii la soldat bi maajee Bamba fi jar na sax di nangi ngir di Bamba ngir di maajal Bamba fi inna waliyallah li
barakati Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni xaalifu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni buy wax ak ku tedd ki ba far yonent bi di wax ak ku tedd ki ngor ak gor ñaari baat la yu bokk naan kër kër gor su gore fu ñu la mës a fekk nga naan kër kër doonu nga yonent bi ci farata ak sunna ci lu wér ba am ngërëmal saa borom ci lu wér gën gi mindee moo ne say wax ci moom dafa rëy ndax daa yi ngay sotti suukar ak lem dafa am fay ren nga Iblis ca démb neem ay pexem dafa rëy waaye sa loxo day door ba mu ko dalee dafa saay kat ja mu doon def dafa reeloo Jibril reeloo Israfil reeloo Mikaayil ray di Azraïla di ray tey romb Iblis dañuy mbooloo bari te nuroo foo dem ñoo fa fees waaye ku Azraïla rayul ci ñoom waxtu waa jotagul waaye bu jotee kenn du ñoom du des ba ci waamul ren di laaj ma Iblis Cheikh Ahmadou Bamba neem day dee ak a dekki yanal ma ko yan ba du moom dong njaboot gépp ci lañu bu kenn des faagaagal leen ba kenn dootul kañ teral ma ko nee ko nacc te bu nga rëcc mukk mukk taxal ma bët yi te bu ma gis mukk mukk ku leen ma la kay ñëpp dañu lay bégal ñoo ngi leen di ñaanal yàlla na ñaan nga dal réccu wuñu suñu njub di topp sa ginnaaw di déglu say ndigal te loolu wax ñu ne waaw jërëjëf tey Cheikh Ahmadou Kara Mbacké karama Cheikh Ahmadou Kara Mbacké bismillah inna waliyallah jërëjëf borom Touba jërëjëf borom Touba jërëjëf tey ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul gàcce ngalaama gouverneur général dal Khadimiyya Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni nee na man Ahmadou Bamba la yàlla tàll yu baaxi saalihiin ya la ma tàll damay ku jeex ci yàlla ak yoneen tey dundal lislaam diine yoneen la mboolem yoneen ci yàlla yi yónnee ñoo àndandoo ñëw ma jiite wàllu bi yàlla mii def lu ko soob moo ma jiite manit sama Ahmadu mii laa jiite alastu bi rabbikum ba ko yàlla wax ni maa toppoon ci wàllu bi gox maa toppoon ci yoneen bi ba mu nee bari léegi nag tey jii jamono maa ko moom li fi taxawu ci tam man maa ko xam Xasan sëtu yoneen bi jàmbaar moo di doomi Haatil Faatil jàmbaar sëy mbiri Mariama maami Moodu daa am sama ngërëm ma jox ko Moodu noonu laa jëlee mbir Cheikh Ibra séddu ca Ahmadu te mënuy séddu dara yamu daan def mook Cheikh Ibra Faati la sët bii di def di doomi Faati waxoon na ma Cerno lu kenn dul Faati dencoon ci moom secret di doomi Faati ku ñu naroon a jaarale ci Aminata moom Marema àttun ko ngir dafa tëb moo tax mu jaare ci bu nafaan moom Cerno li ma dénk jamono ci biir xam na dolli ko it ay matuwaay yu yéeme yu kenn mësta am ne damaa yéeme lu ma mos a jox nit lu nuroo moom li dunu rek lay yam waaye du moom te du moom yàgg bawul dara yi wolof yi di wax man de danaa daj fépp lii laa leen di wax ak mu ñëw rek di gën a leeral samay mbir si desub yàlla laa fi desee man may mbër laa mi démb ja ñépp xam nañ ku daan borom loxo bu sew bii bëréwul te moo daan Seyim Ahmad sama yére yi moom laa bëgg a waajee ëllëg buñ may fay yoral ma sama tur wi nga xam ni kudul man buñ la ko woowee sam xel day dem ci man doomi aadama yi yàllaa ma leen may moo tax bu ma sañoon sawar dafay fay A'udhu billah bismillah inna waliyallah jërëjëf Serigne Touba jërëjëf borom Touba jërëjëf borom Touba jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul gàcce ngalaama Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni dafa wax ni turu yàlla la ab jullit war di tàmbalee ginnaaw bu dàqee seytaane doo ko tàmbali julli ci yonent bi
bu doonee ab murit sant bu tedd ki teg ca bu nekkul marit marit bu kenn ku dul di gëm tubaab di référewul fenn fu dul waxi tubaab wolof nag dafay wax ni tooñ du ka laaj ñaare ku am fit lu doon ku xamul da ngay laaj nañuy moytu tooñ te ku tooñ itam ñu koy baal waaye ku deele ba noppi nga koy xas ci am njaar man lu ma waay wax baax na dama la koy baal waaye njaboot gi nag ñëpp dañuy xaar nañuy moytu tooñ te ku tooñ itam ñu koy baal waaye ku deele ba noppi nga koy xas ci am njaar man lu ma waay wax baax na dama la koy baal waaye njaboot gi nag ñëpp dañuy xaar xam ngeen ni ñun murit du ñu gëmu tubaab au contraire Bamba merci day waxi tubaab ma bëggoon ngeen seetaat bu baax li ngeen di wax da ngeen may ma tuuti léegi ngeen am lu ngeen wax jërëjëf borom Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul gàcce ngalaama Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni soxna yi defuñu dara fii rek leen tarxiya tarbiyee leen fii si rond-point bi l'histoire retiendra oh jërëjëf jëwriñu Cheikh Modou Kara yi jërëjëf Serigne Touba jërëjëf borom Touba jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul gàcce ngalaama Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni nee na laa ilaha illallah moo di sa xol Muhammadu Rasulullah moo di sa xel loo ñëwee ci sa borom yabal sa xel bu koy waxi yonent bi day daw yi am xel na gis ne jox tubli mu jàllale mu naaw fii ci jubali arash ismu jalaali yore na ñu màtte ko ca lawhil mahfuus malaaka yëpp seede ko fil lawhil mahfuus Khadimu Rasul ñun ñi la yaakaar on est tous fiers d'être derrière vous sans boire de la bière sa yéene xasaayid yii mooy suñu sàngara doo ci mandi ba ciy gaañu du wàññi dara dana cay gën ak a ñoo di ngeen ñuy buggal loolu taamoo lu la jox ma jël ala fu aw ma nit bu dee say wax lu mën ta def amul bu dee keneen a koy wax dara jëy borom day mën a jël dimension du ma ci juum képp koo xam ni yaa ngi lay bëggal sa borom da lay bàyyee ay mbiram di dem xool du juum ñu dañu du ñu dee ci dara lépp la ñu lay bàyyee ndax yaa ca mën dara lépp jërëjëf teeti Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni jërëjëf Serigne Touba. jërëjëf Serigne Touba. jërëjëf borom Touba. jërëjëf borom Touba. jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. nasa ba yàlla ka Muhammad. da koo doon ko xarit ba Ahmad. ak taawa am na suuf am xaar. moo gën a kawe moom Ibrahima. mooy Saymu Saama. mooy fexe ba nga teg asil dumaa yaa xalifal al ardi maa la bëgg a liggéeyal ci bépp ardi donte dama rontan itam bu la neexee ma am kàttan da lay liggéeyal ba ñu xam ne kan Muhammadu mee demoo di nii tey liggéey la ka tàmbale demoo di nii xaar mi sama xaarukaay man Bamba laa bama tarandu kenn maa leen Mbàkke bu ma dox te bu ma nee kenn ma duma mbuus day tam dama saay ba noppi ni damay jël ci sa njaay ak it li may sàggan te bëgg lu may may waaye teewul fu ma nekk di lay fay mën a dundu kenn ku dul yow amoo woon te dootoo am ci dara yow jërëjëf borom Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul jërëjëf borom Touba jërëjëf borom Touba jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul